Dakar ñëwal ñëwal ñu fecc chante ñëwal ñëwal ñu fecc fecc leen gaa yi fecc leen dindi leen costume yeeg cravate yeeg sumi leen dàll yi takk ndigg yee ñëwal ñëwal ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc gorom ceebu jën dagañ lu la neex def ñaari gorom ceebu jën dagañ lu la neex def ventilateur climatiseur war bi ñëwal ñu dem ñëwal ñëwal ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc la nga ma foon ma bottu ma ñu fecc ni waral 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 ñëw ñu daje yëkkati ma teg ma ci say maat lu ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc tournel ma tourné ñu daje fecc di wey ni waral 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 ñëw ñu daje jàppal liggéey yëngal ko tegu ko yaram sël hey may ma ci sëli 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 may ma ci sëli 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 chéri ñëwal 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 ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc fecc leen gaa yi fecc leen indi leen costume yeeg cravate yeeg sumi leen dàll yi takk ndigg yee ne ñëwal ñëwal ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc gorong ceebu jën dagañ lu la neex def ñaari gorong ceebu jën dagañ lu la neex def ventilateur climatiseur war bi ñëwal ñu dem ñëwal ñëwal ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc la nga ma foon ma kottu ma ñu fecc waral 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 ñëw ñu daje yëkkati ma teg ma ci say maat bu ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc tourné ma tourné ñu daje fecc di wey waral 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 ñëw ñu daje jàppal liggéey yëngal ko tegu ko yaram ñëwal ñëwal ñu fecc chéri ñëwal ñëwal ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc chéri koko ñëwal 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 ñu fecc ñëwal ñëwal soo ñëwee chéri soo ñëwee soo ñëwee soo ñëwee soo ñëwee chéri soo ñëwee ma ñëw ñu daje ñëwal ñëwal yegsi chéri ñëwal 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 ñu fecc ñëwal ñëwal ñu fecc
Merci. Est-ce que ça va, Libreville? Le Cameroun, est-ce que vous êtes là? Douala, Yaoundé, Dakar, est-ce que vous êtes là? Est-ce que ça va? Vous avez envie de voir le foot vibrer? Ok, que le meilleur gagne. Merci encore, Libreville. Excellence, Monsieur le Président de la République, Madame la Première Dame, chers invités, peuple du Gabon, chers téléspectateurs d'Afrique et téléspectatrices, j'ai l'immense honneur et fierté de vous présenter la chanson que j'ai composée avec la complicité de mon frère Logua Kanza. Une belle chanson, une chanson émouvante sur le cancer du sein. Des millions et des millions de femmes sont touchées chaque jour dans le monde entier et surtout en Afrique sans que l'on ne fasse rien. Alors la musique et le sport sont les meilleurs vecteurs de communication. C'est la raison pour laquelle nous avons choisi ce jour extraordinaire qui réunit toute l'Afrique entière pour sensibiliser sur la maladie qu'est le cancer du sein. Je vais inviter mes sœurs du Gabon, Pamela Badjogo, votre fille du Gabon, José de la Côte d'Ivoire. Je vais inviter aussi Charlotte Dipanda du Cameroun à se joindre à moi. Et tout à l'heure, vous verrez ma sœur, Rokia Traoré, pour chanter cette chanson pour nos sœurs et pour nos mères. Madame la Première Dame, j'ai l'immense honneur de vous dire qu'une partie de des droits iront à votre fondation pour soutenir le travail fabuleux que vous faites. Merci à Monsieur Richard Achas pour ce travail fabuleux. Merci à vous l'Afrique, est-ce que ça va? Douala, Yaoundé, est-ce que ça va? Dakar, est-ce que ça va? Merci, je vous remercie. Pour nos sœurs et pour nos mères, luttons jusqu'à la victoire, chant d'espoir pour oublier nos larmes, luttons jusqu'à la victoire. Le silence qui s'invite dans nos vies sans bruit, sans cri, emportant des vies innocentes et beaucoup de femmes meurtries. Il est temps de se lever, se donner la main comme une chaîne pour pouvoir encore rêver avant que la vie nous abandonne. Pour nos sœurs et pour nos pères, luttons jusqu'à la victoire. Chant d'espoir pour oublier nos larmes. Oh, luttons jusqu'à la victoire. Il y a la vie, plein d'espoir et beaucoup d'amour à donner. Ne pas sombrer dans le noir, il y a encore un monde à dessiner. Il est temps de se lever, se donner la main comme une chaîne pour pouvoir encore rêver avant que la vie nous abandonne. Je vous demande de vous lever. Excellence, Monsieur le Président du Gabon. Je vous demande de vous lever, de vous donner la main pour faire la chaîne. Le Cameroun doit la Yaoundé. Je demande à tout le monde de se lever, de se donner la main pour la chaîne de l'espoir. Jusqu'à la victoire. Donnez-vous la main pour créer la chaîne de la solidarité. Je vous demande de vous donner la main. Pour nos sœurs, luttons jusqu'à la victoire. Chant d'espoir pour oublier nos larmes. Luttons jusqu'à la
Espoir pour oublier nos larmes, luttons jusqu'à la victoire. Merci. Merci peuple gabonais. Merci. Et ce soir, le dernier message que j'ai envie de lancer au nom de toutes mes sœurs et de toutes les femmes d'Afrique, c'est que le meilleur gagne au final, quel que soit le pays qui va remporter cette coupe. C'est l'Afrique qui va de l'avant. Battons-nous désormais pour qu'il y ait la paix en Afrique, le bonheur en Afrique et que le cancer du sein soit à jamais soigné en Afrique. Vive les femmes, vive le Gabon, vive l'Afrique et que le meilleur gagne.